kii bokk na ci nit ñi ëpp xaalis ci monde bi turam moo di Hassanal Bolkiah mooy sultaanu réew mi nga xamante ne moo di Brunei ñu koy dàkkantele ci tur bii ni di Yang di Pertuan am ñeneen ñu koy tuddee ci tur bi nga xamante ne moo di sultaan comme Sénégal rek peut-être niñ doon waxee dammeel wala buur siin mu nekk peut-être benn titre boo xamante ne dañ ko jox réew bi nga xamante ne foofu la nekk muy Brunei nag wax nañ ne charia ci boppam moo fay dox depuis 2014 wax naa la ko bokk na ci réew yi nga xamante ne ñoo ëpp xaalis ci monde bi li ko waral mooy seen suuf si dafa riche ak gaz ak pétrole ni nga koy gisee nii nag am na ay soxna yu bari rax ci doolu aussi am ay doom yu bari am ci kenn koy wuyoo ci turu Al Muhtadi Bilal mu nekk koo xamante ne nag dafa siiw ci oto yu garaaw yoo xamante ne daf koy am bien sûr parce que papaam dafa am xaalis ab milliardaire la moom aussi c'est normal mu am ay oto yu bari yu luxe aussi bu fekkee xaalis bi nga xamante ne am na ko nag dañ koy xayma mu toll ci ay dizaines de milliards yu dul jeex benn question rek laa lay posé muy est-ce que mos nga xam bii nii roi